وجب حمد خالق الرحمن على عباده مدى الأزمان صل عليه بسلام مغفر لوالديه والمقوم كثير bismillah barke borom Touba moo tax julli bi ñoo ngi nuyoowaat ba tey mu mel ni ñoo ngi nii ci Màggal daay Serigne Habibou Mbacké imam ñu ngi taxawaat ñi nga xamante si ñoo seere wàllum séddale lépp lu fi sedd ñoom ñoo ko séddale ci njiital Serigne Bamba Amar Serigne Fallou yow mi yor kàddu gi ñoo ngi lay ziar bu baax. asalaamaaleykum soxna Maguette ñu ngi lay ziar bu baax a baax ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ngi ànd ak ñu ngi leen di ziar di leen jaajëfal bu baax a baax ci seen taxawaay rafet na macha allah. mu mel ni buñ xoolee mën nañoo wax ni màggal gi yéen si gën a métti la ab liggéey ndax buñ waxee séddale yu sedd yi ak jamono ji tàngoor bi fi mu toll nii ñuy laaj ba xam seen séddale bi ba amoon nañ si benn problème affaire yi ba mën na ba sonnoo leen ci daal ba ndax mbokk jullit yi fi teew yëpp bëgg nañ ci wàllum yu sedd yi. waaw macha allah loolu nag biñ ko waxee moom wax dëgg yàlla séddale bi dafa nekk séddale boo xam ne yombul waaye li jàpp nag mbir mi mooy lépp bagage boo xam ne ñu koy séddale mat na te yàlla dogal na ne bagage yi ñu séddale bari na fi nga am si nit ñi jàppale nañu ci ba muy glace wala lu mu mën a doon bari na fi moo tax suñu borom def na ci jàppale kon nag loolu dañu leen koy sant ñoom di leen xamal ne daal wax dëgg yàlla njort nañ la bokk képp koo xam ne ñoo ngi di màggal kontaan loolu moom macha allah am na si njort bu rafet. waaw mu mel ni buñ seetloo ni lii daanaka mi ngi doog a am ndax buñ xoolee fondation daara ji bi mooy première édition mu fekkee màggal daara ji mu jël wàllum organisation bi teg ko ci seen loxo yéen ñi nga xam ne yéen a nekk génération bi nga xam ne yéen a mujjee nekk si daara ji maanaam liggéey boobu ban rafetlu ngeen ci am ak ban yëgee ngeen ci def. loolu de wax dëgg yàlla dañ ci santaar yàlla bu baax a baax di leen ci gërëm tamit ñoom suñuy mag ndax mën nañoo ñëw rek ne suñuy mag lañ jël lépp teg seen loxo waaye dañoo jël seen i rakk mel ne sax ñoom lañ jiital ñoom ñoo jiitu waaye daa mel ne ñun lañ jiital kon dañ leen ciy santaat di sant yàlla bu baax tey ñaan ak yàlla ak yokk wér a wér tey ñaan yaakaar ja nga xam ne am nañ ko si ñun ba dem ci lii yàlla ko suñu borom def loolu moom ñu ngi koy ñaan bu baax a baax a baax macha allah. waaw boo xoolee fondation bi mi ngi doog a seere màggal bi comme lan ngay soññ membre yi nga xamante si nii ñoo nekk ci fondation bi ak lan ngay soññ ndongo yi nga xamante si nii ñoo mas a jaar ci daara Serigne Habibou Mbacké imam tey tàbbiwuñ ci liggéey fondation bi ba tey ñun lan nga leen di soññ ak ci màggal gi nga xam ne ñoom teew nañ fi daanaka. macha allah man nag li may njëkkee ci laaj bi nga laaj mooy ñi nga xam ne ñu ngi ci daara ji boo mën a tàbbiwuñ ci fondation bi waaye màggal si nañ ko seen liggéey moom jàpp naa ne kersa day leen jàpp waaw buñ gisee liñ màggalee yaakaar naa ne kersa day leen jàpp léegi ginnaaw loolu képp koo xam ne nag bokk na ci fondation bi nga gën a yokk ab taxawaay te xam ne lii bunt la bu wane ne ñun moom foofu dañuy jëm ca kaw te liggéey Sëriñ Tuubaa la maanaam liggéey laa xool liggéey Sëriñ Tuubaa la nañ si jaamu yàlla lépp lu ci waay def du ko rëcc àdduna ak àllaaxira kon nañ ci góorgóorlu bu baax te xam ne lépp lu ci def rek suñu bopp lañ koy defal di soññal nit ñi bu baax a baax. waaw incha allah jërëjëf sëñ Fallou kon ñoo ngi wàcc suñu kàddu asalaamaaleykum wa rahmatulah di leen ñaanal jàmm. amiin jërë ngeen jëf jërëjëf. وجب حمد خالق الرحمن